tey ñi ngi fii ci Touba tali bu bees comme ni ñu ko daan defee waaye seet si sunu benn sëriñu daara muy Serigne Fallou Sarr Diasaka xam naa dañuy jox benn tout tànk rek mu bu jotaay bi incha allah ñu commencé liggéey bi bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يهدي على القوم الفاسقين الأعراب أشد الكفر والنفاق وأجدروا ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. السلام عليكم mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi nekk di saxur ramadan al mubarak di jiital ci nuyoo beeg siyaara ji Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal yàgg lool te wér di ko ñaanal mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp di ko ñaanal ñun suñu bokk taalibe Sëñ Tuubaa yëpp di am mbégte lool ci teew gi ngeen teew yéen waa Baol Média ci fii ci daara ji di am mbégte lool itam tànn gi ngeen tànn daara ji def ay jéego ñëw ba ci daara ji loolu ñu ngi ciy am mbégte lool jël leen ci ndokkeel te ñaan seen kër gi suñ borom barkeel ko ñu xam ko. macha allah sëñ Fallou ci boobu ne ba am solo boobu sëñ Fallou xam naa dañuy commencé waxtaan wi rek ci daara parce que fekk nan la fi ak donga yi macha allah waaye donga bi nga xam ne mi ngi ubbi jotaay bi ci Alxuraan ju tedd jooju sëñ Fallou boo ñu mënoon tënkal daara lan mooy daara ak lan moo sababu daara ji ba tax nga xam ne jàngale ni mu méttee ak ni baree coono nga opté pour nekk sëriñ daara. waaw jërëjëf sëñ Xaadim ci laaj bu am solo boobu lu jiitu ñuy ñëw ci daara dañuy ñëw ci li nga laaj ci sa biir laaj muy lan moo tax ñu opté jàngale li tax ñu jël ko def ko muy suñu métier ba ci njëkk mooy moo gën ci lu nit di def yéen sa sam suñ boroom sax moo ñu njëkk xamal li nga xam ne mooy darajay xam-xam yarfa'u llaahu llaziina aamanu wa llaziina uutul ilma darajaat suñ boroom nee na ñi nga xam ne gëm nañ ba pare doon ay boroomi xam-xam wala ñuy yëngu ci xam-xam suñ boroom nee na dama leen yëkkati ci ñi biir ñi gëm ginnaaw bu ñu amee martabay gëm ba pare dañu am beneen daraja boo xam ne xam-xam moo leen koy may muy jàng wa mbaa jàngale ba ca topp itam suñ boroom nee na yëmaluma leen suñ boroom subhaanahu wa taala dafa wax ne laa yastawi alladina yaxlamuun wala seen laa yaxlamuun innamaa yatazakkaru ulul albaab nee na ñi xam ak ñi xamut duma leen yemale suñ boroom nee na ci coobareem yemalewu ñi nga xam dañuy yëngu ci xam-xam ak ñi nga xam ne yënguwuñu ci xam-xam ginnaaw bu loolu jàllee nag ki yàlla yónnee muy alayhi salaatu wasalaam itam xamal ñu ne mboolem lu nit di def moo ci gën ki gën ci nit ñi itam mooy ki xam di xamle xayrukum man taxallama alquran wa allama nee na ki gën ci yéen mooy ki xam ba pare di xamle loolu bokk na ci waaye ginnaaw loolu nag ginnaaw bi nekkee bokk ci njabootu Cheikh Ibrahima Sarr xam ne tool la boo xam ne suñu maam dañ cee nekkoon doon tool boo xam ne dañ ko fee bàyyi ci wërta boy loolu bokk na ci li ñu ci poussé ñu jéem cee bay suñu waar bokk na ci itam ndigal loo xam dañ cee amaat lu yees ñu ngi siyaare baax suñu wasila suñu sëriñ Moustapha Mohamed
bi ñu gënee nekk tout tànk sëriñ bi dañoo yóbbu ba ci moom jébbal ñu ko sëñ Moustapha dañoo digal ne na jàng sëñ Moustapha amul leen lu mu bëgg ci ñun lu jàng ne kii daal jàng rek laa bëgg ci moom booba ci la ma sëñ bi yóbbu ci daara may jàng alxuraan fi ñu baaxoo jaarale nit ku war a xam alxuraan ca lañ nekk ca ba yàlla def suñu alxuraan noppi ñu bind ab kaamil biñ bindee ab kaamil indil ko kër gi ci Daaru Xudóos booba sax fekk na daayira doomi seex yi di jébbale bis booba ñuy fekk muy doog a wuutu sëñ Moustapha Mohamed ci lañ ko jébbal suñu kaamil ca jotaay booba dañoo yeesalaa ndigal yi itam ne na dem jàng daa waxaat sëñ bi xamal ko ne ko it na continuer jàng ma sóobaat ci njàngum xam-xam ca laa nekk ba sama njàngum xam-xam noppi ma daal di sóobu ci daara ginnaaw ba ma jógee ci loola dem naa Ndakaaru di jàngale ci njàngale laa nekk ab diir ba mu yàgg maam xemmemteefu itam toog ci dëkk bi ci ni ko sëriñ bi bëggee dir siwaat ci dëkk bi nekk fi ba yàlla def barab bi ñu nekk ci di jàngale kon daal loolu moom lenn la ci li tax ñu man cee jëmale suñu bëgg-bëgg waaw masha Allah comme ni mu ko waxee ba yàlla dogal nga nekk ci barab bii di jàngale mais nga nekk koo xam ne nii da nga yor daara est-ce que barab bii ñu nekk nii actuellement nii mën nañu wax ne barabu daara la da nga koo wut rek ngir daara wala da nga koo liyee wala sa meemal bopp sa moomal bopp la waaw jërëjëf sëñ Xaadim waaw barab bi moom mën nañ la fi toon nii daara la wax daara internat la ñu nekk fi ak gone yi nekk fi ak soxna si mu leen di taxaw ñuy doxal ci doxalinu daara waaye nag barab bi mën nañoo yaakaar ne itam mënees naa am beneen barab boo xam ne moo koy gën a doon daara ci gën koo méngoo bu dee li nga laaj ndax ñoo ko moom wala moomuñu ko barab bi yàlla dogal na dañ koo luyee barab bi moomuñu ko ndax jëmm dañoo joxoon barab ba mu ñu koy jox itam wax fa la ñu waxoon xamal nañu ne barab bi ñu la jox la goo xam ne day continuer day sax bañ jàpp loola nekk ca yàlla def mu wëlbatiku xëy génnaat ca ñu daal di àndu si nii def fi daara ji luyee fi nekk fi ndax daara ji moom suñu bakkan lañ ci teg bu soobee yàlla lépp luñ mën a def bam continuer taxaw rek incha allah dañu koy jaral waaw masha Allah comme ni mu ko waxee dañ ko joxoon bërëb mais yàlla dogal ànduwut waaye nag mi ngi boole ay buyam ak daxaaram ba taxawal ji la daara kon ñu ngi woo képp koo xam ne da ngay def lu baax rek nga taxaw daara yi ndax ci la lu am solo la sëñ Fallou comme ni ñu ko waxee nga yor daara internat nekk loo xam ne nii lu jafe la maa nga yor ay doomi jàmbur bëgg leen a dundal lu ci aju naka lay demee waaw sëñ Faye ni nga ko waxee moom lu jafe la ndax daara internat moom dafa nekk loo xam ne charge yu diis la ndax xale bi dañuy wax ne li njëkk ci tumuranke gi nga xam ne tumuranke na ko rek mooy bi mu bàyyee ñaari waajuram xale bi bàyyi ñaari waajuram gisut kenn koo xam ne mooy waajuram li ngay njëkk a def mooy da ngay taxawaayu waajuram doon ndeyam doon baayam fexe ba du tumuranke dara niki noonu itam da nga fexe ba itam am njàngam ginnaaw bu njàng mi weesoo sax maanaam li nga xam ne moo war ci moom lépp day mat sëkk ca xam ngeen ne loolu ay charge yu diis la ca leneen li ci am itam bu fekkente ne xale yi fanweeri xale lañ mën nañ ne fukki lañ warloo ak li nga xam ne moom la ñuy faral di barkeeloo weer wu ne duñ ko kii ndax da ci am ñoo xam ne ay taalibe lañ am ci ñoo xam ne ay mbokk lañ ñoo xam ne dañ ci liggéeyal yàlla waaw loolu da cee am kon loolu am na jafe-jafe yoo xam ne am na ci waaye teewut ala kulli xaal ñun ñi ngi góorgóorlu def suñu kem kàttan taxawaay bi war ci ñoom ñu di ko def noonu nga ko waxee du doon loo xam ne lu yomb la waaye nag ndimbalu suñu borom daal waxtu ne mi ngi ciy fekk waaw dëkkandoo yi ñu ngi ciy jàpp suñu kem kàttan waaye daal am na côté yoo xam ne néew nañ ci dooleel lool moom waaw masha Allah sëñ Fallou mbokk yi kon ba tey sëñ Fallou lañu àndal ci émission bii di wax feeñ waaye ci seen site bii di Leuz Info TV ñu war a waxtaane lu am solo muy daara ak la ci aju sëñ Fallou nga yor ay donga waaye nekk daaray internat est-ce que da nga jël ay jigéen tak sëñ Fallou ban xeetu njàngale lay jàngale waaw daara ji internat la daaray góor la ak jigéen day jël ay jigéen ndax soxna soos sa ginnaaw rek
jigéen la wàcc na ba nga xam ne fi mu toll nii mi ngi toll ci war a daanaka mokkal na mi ngi xaw naa miin lool kon day jël ay jigéen njàngale mi nga xam ne moom la ñuy jàngale xeetu njàngale mi njàngale itam mën nañ ne dañoo boole ni ñu faral di wax ne al asaan wal muasara maanaam njàngaleem cosaan ak njàngaleem mi nga xam ne dañ ko moderniser njàngale bu moderne loolu dañ ko boole am na ci côté boo xam ne njàngaleem cosaan la am na ci côté boo xam ne côté moderne la maanaam njàngaleem cosaan li fi suñu bàyyi wala yenn ci maam yi bàyyi woon ci méthode bi ñu doon doxee ci njàngale am na loo xam ne dañ cee tibb jël ko ngir baax gi mu baax ak solo si mu am ci alxuraan ji mën a des ci xale bi mën a sax ci xale bi waaye itam ci bu dee ci wàllu bi nga xam dafa dëppook jamono ba tey dañ koy jàngale muy njàngale mi dañu fexe ba ilmu tajwid xale bi da koy jàngale maanaam da koy jàngale ci am njàngalinam dañ fexe ba li ñuy wax ilmu nafs wa tarbawiya maanaam psychologiquement ni ngay xamee xale bi ba xam ban saaru xale la ba mën a def ci moom li nga bëgg a def ci moom ca yenn fitna yi du am loolu it dañ koy bàyyi xel ci méthode bi nga xam dañ koy jàngalee ba tax na mën nañ ne daal fi mu toll nii moom bu ñu la doon tënkal programme bi dañ jàng njël bu ñu yeewoo njël ku tari waxtu julli bu ñu jullee ba noppi da nga dalluwaat ba 8 heures bu 8 heures ñu ndekki bu dut koor buñ ndekkee ba noppi dañ duggaat ci daara ji jàng bu midee ñu tàmbalee tari ñi nga xam dañoo mokkal wàcc dañuy bind itam ku wàcc da nga bind li nga jàng da nga ko bind ci aliw ñu toppal la ko 3 heures noonu ba 4 heures 5 heures marax dañ ko jàng itam timisee dañ jàng marax ba gée ñu dem dallu ji moom programme njàng mi moom noonu lay tëddee waaye daal xale bi moom insha allah buñ ko jaaralee yoon wi mu war a jaar te yàlla def ci moom dogalu war a mokkal alquran da koy mokkal xifsan wa tajwidan waaw da koy mokkal xifsan wa tajwidan waaye it est-ce que da nga faral di def ay app maanaam ki nga xamee dafa jël doomam ba ko indi ci daara ji nga ne ko daara ji kat xale bi fu amee ñaangami at wala nangami weer dana mokkal alquran waaw loolu moom xam nga nag xelu xale yi dañoo wuutee waaye loolu ñun app biñ ciy def mooy ñeenti at wala ñeenti at ak genn wàll bu dee ci programme bi jàngalee waaw dañ ci def app boo xam ne ñeenti at ak genn wàll bu fekkee xale bi nga xam ne xel yi dafa wuutee ndax li ñuy wax ak zulamu sahabi yi dafa am sulamu wasat yi dafa am sulamul adna am ñoo xam ne seen xel dafa kawee lool loolu lañ jox mën nañ koo mokkal am ñoo xam ne seen xel dafa diggu doome rek am ñoo xam ne xel mi ñu yor nag dafa suufe am ñoo xam ne xel yi day naqarit lool ba nga xam ne loolu du doon loo xam ne seen coobare lay doon sax waaye yàlla moo koy dogal ci ñoom loolu nag ni ngi tënku ci kon xelu xale bi ni mu demee rek bu fekkente ne nga xam ne xelam dafa kawe mu mën a mokkal loo li koy jox ci mustawa bi nga xam ne ñun ñi ngi koy jàngalee programme bi nga xam ne ñu koy jàngalee kooku ñeenti at gën ngaa bari lu ca topp rek day mokkal alxuraan waaw maam daal ci tënk xale bi nga moom li nga ëpp li ngay appal mooy ñeenti at wala ñeent ak lu ci topp waaw ñeenti at ak lu ci topp rek waaw loolu waaye comme ni mu ko waxee daara internat nga yor maanaam kon xale yi du ñu dem di yalwaane gi aju suñ fàllu waaw daara internat la xam nga xale yi moom am nañ ay ndey daara waaw ay ndey daara am nañ ci ndax loolu it ci xeeti jàppal la bokk ay nit ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax volonté wu ngir jàppale alxuraan am na ñoo xam ne dañuy tibb seeni bool yu baax di indi ci daara ji waaw loolu moom am na ci waaw jërë ngeen jëf yéen ñu topp seen site bi di Leuz Info TV tey ni ñu ko waxee rek ñu ngi ci fii ci daara yi Serigne Fallou Sarr ñu war a waxtaan lu am solo Serigne Fallou xam naa bala ñoo tàggoo dafa mel ne heure bi day jegeen ci jeex bu Sénégal amee jàmm alxuraan la ndax alxuraan buñ demee ci borom Risal ibn Abi Saydin day wax ne xale yi nga xam ne dañoo nekk ci daara ji jàng alxuraan waxtu suñ borom naree wàcc meram ci kaw suuf buñ ñëwee ba ci asamaan su mujj si buñ déggee xale yi ci daara yi di jàng alxuraan rek suñ borom day delloowaat mbugalam mi nga xam ne moom la waroon a wàcc kon alxuraan bokk na ci li nga xam ne dafa sooy àdduna bi rawatina Sénégal fii barki démb rek gis nañ ku mel ne président Amérique Donald Trump di wax ne Ukraine ak Russie seen kii buñ ko arrêté wut dana dem ba guerre civile da mën na cee judd ca loolu yu mel noonu buñ koy dégg ci àdduna lu ci bari alxuraan moo ci musal Sénégal daara yi fi mag ñi bàyyi woon ak ni nga xam ne moom noonu lañ koy taxawoo ba léegi alxuraan di riir ci réew mi
loolu moo may jàmm Sénégal ba léegi. li nga xam ne daal kon ñu ngi koy ñaax jullit yëpp. mooy ñu gën a bàyyi xel daara te xam ne suñ borom moom dañoo yéene aw yiw. suñ borom yéene aw yiw jullit yi moo tax muy wax ne. man da la fi yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifu. nee na yàlla dem na ba ne waaw kan mooy lebal yàlla lebal bu rafet yàlla fay ko kulal ko lu baree baree bari. kon suñ borom ko am fay la. kon daal ñu ngi woo jullit yëpp rek ci daara ji ca xam ne bunt la boo xam ne. buntum defal yàlla la. te képp koo xamante ni itam bëgg naa defal suñ borom bu ko ci jaaralee dana egg ci suñ borom ndax suñ borom. moom alquran. mooy borom. mooy borom alquran. sëñ Tuubaa itam. xam ngeen ni meloon ak alquran. kon ñu ngi ciy woo jullit ci waa mbokki taalibe yëpp. asalaamaaleykum. jërëjëf mbokk yi topp seen site bi di Leuz Info TV comme ni ñu ko waxee rek ñu ngi woon fii ak Serigne Fallou Sarr waaye di war a waxtaan ak moom lu am solo muy daara ak la ci aju comme ni mu ko waxee rek ñu ngi ciy woo ñëpp rek képp koo xam ne ngay defal yàlla ñu ngi lay woo ci Jile Daara mu daara joo xam ne daara alxuraan la waaye daara internet la waaye képp koo xam ne bëgg nga it sa doom war jànge ci Bile Daara xam naa danañ jàllale numéro yi ci kii bi incha allahu taala boo jokkoo ak Serigne Fallou dana wax ni muy demee day jël góor waaye day jël jigéen day jël xale it day jël mag day jël ndaw kon waaye day jàngale alxuraan waaye day jàngale mawadda diine yi maanaam day jàngale majaalis ak aju kon xam naa soxna si dañ lay bàyyi rek nga daal ñu tëjal jotaay bi incha allah taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدر منه لتنذر به وذكر للمؤمنين اتبع ما أنزل إليك من ربك ولا تتبع من دون أولياء فقليلا ما تذكرون وكم من قرية أهلكنا فجاءهم بأسنا بياتا أنهم قائلون فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين فلنسألن الذي أرسل إليه ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون ولقد مكنا في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجدوا إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاهبط منها فما يكون أن تتكبر فيها فاخرجنك من الشاهدين قال أنظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنظرين قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم